salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Maam Mor jërëjëf. waaw jigéen day lañ sart ne ab sëyam balaa fasu faw kilifa maye ko yéen saa moo waxoon ne laa nikaaha illa bi waliyin wa shahiday adlin ab sëy mënta fasu ci dul kilifa ak ñaari seede yu maandu. waxaat feneen ne ayyuma imra'atin nakahat bi ghayri izni waliyiha fa nikaahuha baatilun fa nikaahuha baatil fa nikaahuha baatil bépp jigéen bun takk te kilifaam mayewu ko sëy ba baaxul. waxaan ne al ayyimu ahaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustadan wa idnuha sumatuha ila axiri. kon ay ahadis yu bare bari dikk na wane ne ab sëy moom ci côté jigéen kilifa mënu cee ñàkk. bu dee góor nag fenn la ci kilifa mënut a ñàkke mu bokk ci almahjuruun ñi nga xam ne dañuy xëjër dañu leen di yiir ko mooy ab safi koo xam ne dafa dese on maay wut na lan mooy safi ñi nga xam ne mooy as safi mooy man laa yuxsin at tasarruf al mali koo xam ne boo yoree alal xamul lu mu ci soppaxndikoo. yaakaar naa loolu mooy gis imam Buxaari bi moo jumul am ñooy safi mooy xayru rachid koo xam ne defe naa ñor daal am ñooy safi mooy naaqisul aqd am ñooy safi mooy al mubaddir day passer alal comme rek lu mu yore jàpp ne cigarette la war a jar wala sàngara wala ko jàpp ne lu mu yor connexion képp la war a jar connexion amul leen yooyu ay jeu wala ay dugg YouTube yooyu safi dañ ko war a yiir kooku wërta am accès ci alalam mu ko neex jëfandikoo déedéet safi dañ ko war a yiir ay nit dañ ko war di saytu di xam lu muy dugal ak lu muy génne kooku mooy safi. moo tax alxuraan ne wala tuutu sufahaa amwaalakum safi wala xale bu ndaw bu àggul ci taklif ñooñu bu ñuy takk soxna seen kilifa daa war a taxaw bu ko wéyalee mu wéy bu ko wéyalu du wéy waaye koo xam ne mu kàllaf la di rachid ku ñor ku mën a taxaw mbir boppam kooku ne wax dëgg maslaa lañ ko sant ak i kilifaam waaye mën naa takk soxna takk bu wér doonte bàyyim indi ci moom. waaye nag mbiri takk soxna minal muhamalaat yaani minal umur ad dunyawiya ci la bokk taaxaan nee woon na wa saaxibhuma fi dunya maarufa kon sedd say wayjur sedd sa ndey sedd sa baay jox leen cër jox leen kilifteef ci yenn yi lu yàlla la rawat na cay mbiri takk soxna nit ñi ba dañ ciy juum. l'islam moo la jox sa bopp li fekk rachid nga doon mukallaf maam baalix nga majeur nga ba noppi doon ku xam koo xam ne du safi bu ñu yiir daal ku mën a dox ak sa bopp nga mën a lijjal sa bopp kooku wax dëgg yàlla booy takk soxna sa ñàkk a teew waajur sa ñàkk a teew ànd waajur du jeexite ca pasos ba waaye yow nag yaa wut tàgg foofu yaa tax ba gërëm loo say waajur fexe ba gërëm loo leen ban bëgg la nga bëgg buñ ko bëggul nag nga not sa bakkan fekk nañ ca lañ bëgg te xam ne ca la barkee ne insha allahu taala. waajur wi lislaam di ko jàngal mooy itam nag boom xoom kilifteef gi ko yàlla jox ci doom ak doom ji léeg xobe gi mu xobe ci baay wala yaay du bëgg lu ko naqari tax ngay dëgg te loolu ba di ko xañ loo xam ne tegoo ko fenn fu dul sa bakkan looyu ba tey bàyyi da cee war a xool boppam nag yaay war cee xool boppam. waaye bu loolu lépp amul daal yow muy ndaw moom la lislaam sant mooy wa saahibhuma fi dunya ma'rufa wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana day bokk ci ihsaan dëgg nag xañ sa bopp say xaq yoo xam ne yàlla la ko jox waaye du la tax a dugg ci xaraam du la tax a def ihmaal waajib yooyu la kenn dul topp kenn yooyu laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq waaye jur bi loo maslaa moom bul maslaa ba topp ko ci loo xam ne dalay tax a def lu xaraam wala di la tax a neenal lu la war waaye loo xam ne ay man dublaak ay mustahab laak ay yooyu ay mubaax laak yu mel noonu rek loolu moom wax dëgg nag xànca sa bopp sa bëgg topp sa wayjur mooy kamalul bir mooy dëgg topp wayjur waaye fekkee wayjur moom la la neex képp nga koy topp di wax dëgg nag ñu noonu moo loolu ñu bari dañ ciy juum diw laa bëgg a takk bàyyi ne takkal diw nañ waxtaan ak bàyyi xamal ko ne bul jël sa kilifte bu mu ëpp nag bàyyi xel ne xale bi daa am xol am ay bëgg-bëgg am ay sentiment ni mu xobee ci yow ak li ko yàlla sant ci warmaal la muy daw saw naqar di bañ sama mer bul sukkandiku ca loolu ba tax nga di ko xañ ay bëgg-bëggam waaye nag bu ca bàyyi dëgëree ñàkk a melu noonu it yow it doom lislaam daana deet wa saahibhuma fi dunya ma'rufa lépp loo xam ne laalu dal sa diine sa wàllu adduna la maslaa ak say bay wayju barum mer kon fexeel ba gërëm loo leen fexeel ba kontaan loo ba def la nga bëgg rek wallahu taala am bi sawaab yaa ngi leen bëgg wax leer